waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom benn fukk ak benn muy numéro 161 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo nettali ab histoire ci histoire ñu jiitu woon Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu riwaaya xadis boobu mi ngi ci Bukhari ak Muslim bokk ci xadis yi gën a wér ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi jiitu woon dafa am benn waay boo xam ne dafa rayoon juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent nee na mu daal di laajte kan moo fi gën a xam ci kaw suuf maanaam kan moo fi borom xam-xam bi fi gën a mag ñu daal koy tegtal ab labbe mu daal dem ci labbe ba daal di ne ko moom day dafa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ndax moom am nag tuub maanaam bu tuubee ndax yàlla dana ko jéggal labbe bi ne ko déedéet mu daal di koy rey daal di koy mottilee téeméer ba nee na mu daal di laajte waat kan moo fi gën a xam ci kaw suuf boroom xam-xam bi fi gën a mag kan la ñu daat koy tegtal benn waay boo xam ne ab borom xam-xam la mu dem ci moom daal ne ko moom day dafa rey téeméeri bakkan ndax bu tuubee dana amuk tuub yàlla dana ko jéggal borom xam-xam bi ne ko waaw ana kan mooy dox sa digganteeg tuub ne ko demal ca suuf sàngam ak sàngam maanaam tegtal ko ab dëkk bu mu war a dem foofa day ay nit nga fa yoo xam ne dañuy jaamu yàlla boo fa demee nga jaamu yàlla ànd ak ñoom sa dëkk bi nga nekkoon nag bu fa dellu moom ndax foofu dëkk la boo xam ne ay ñaawteef dafa bari maanaam ña fa nekk de ay jëf yu ñaaw lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne waa ji daal di départ ba mu demee ba ca diggu yoon wa ak faatu dikkal ko nee na malaayika yi di xëccoo ci mbiram
malaayka yi nga xam ne ñooy malaayka yi yërmande ak malaayka yi nga xam ne ñooy malaayka yi mbugal. xam ngeen ni kiy faatu bu dee ne ku nar a texe la malaayka yi yërmande yi ñoo koy jël si, bu dee ne koo xam ne nag ku nar a texee di la malaayka yi mbugal yi ñoo koy jël si. nee na ñu daal di xëccoo, nee na malaayka yi yërmande yi daal di ne moom day dafa ñëw ngir tuub jublu ci xolam ci yàlla. malaayka yi mbugal yi ne moom mësta jëf dara lu baax. menn malaaka dikkal leen moo xam ne dafa ñëw ci melokaanu nit ne bi mu ñëwee ñu daal di koy def seen diggante pour mu àtte leen. mu ne leen natt leen diggante ñaari suuf yi, maanaam fi mu jóge ak fi mu jëm, bu mu ci gën a jege rek booba foofa lañ koy boole. maanaam bu gën a jege fi mu jëm kon yéen malaayka yërmande yi yéen a koy jël, bu gën a jege fa mu jóge kon yéen malaayka yi mbugal yi yéen a koy jël. nee na ñu natt ñu fekk ne gën naa jege suuf si nga xam ne fa la jëm. nee na malaayka yi yërmande yi daal di koy jël. xadis boobu am na ci beneen riwaaye boo xam ne dafa wax ne biñ nattee suuf si nga xam ne fa la jëmoon te mooy suuf si nga xam ne ay jaamukatu yàlla fa nekk, ñu gis ne fa la gën a jege luy tolloog chibre mooy sa baaraamu dëy boo ko tegee ak baaraamu bi topp ci baaraamu syndicat bi. nee na ñu daal di koy boole ci ñooña. beneen riwaaye wax ne yàlla ci boppam moo wax suuf si ne ko wax suuf si mu jóge ne ko gën a la sori, wax suuf si mu jëm ne ko gën a la jege. nee na ñu daal di natt ñu fekk ne fi mu jëm moo gën a jege luy tolloog chibre, ñu daal di koy jéggal. hadis bi luñ ciy jànge moo di ne ndekkete woote yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yoon wa ca gën a gaaw ci jëm ca mooy tuub nag bàyyi say bàkkaar daal di jëm ci borom bi tabaraka wa taala. loolu ku ko def borom bi tabaraka wa taala ci boppam daf lay ubbil buntu yërmande yi. lu nit ki di bari bàkkaar, lu nit ki sàggan, lu nit ki defoon ay njombe lum réy bu dee ne dafa tuub gu dëggu ci xolam lam nekkoon yépp mu bàyyi ko daal di jëm nag ci borom bi tabaraka wa taala daf koy yërëm waaye daf koy ubbil bunt bi. kon kii mooy borom bi, mooy ki nga xam ne lu nit mën a def ci kaw suuf ak lum rëy bum naagu mbukk ci yërmande yàlla, ndax buy tuub yàlla di ko jéggal. lii mooy tolloog li borom bi di wax ne qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. nee na yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla, ndax yàlla day mooy jéggale bàkkaar yépp te yàlla day mooy ki nga xam ne mooy kiy jéggale mooy kiy yërëmi. borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nettali ñu ko ci xadis boo xam ne xadis qudsi la ne yow doomu aadama say bàkkaar bu bari woon ba tolloog niiri asamaan yi nga jéggulu ma danaa la ko jéggal lépp te duma ci faale dara. kon borom bi ab jéggalekaat la te dafa bëgg a jéggale. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax yaay Aïcha bu taseeg laylatul qadr guddi googu li muy ñaan dana ko deel wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yow yàlla day da ngay baale te da nga bëgg a baale. kon yàlla moom dafa bëgg baal kii def bàkkaar. yàlla bëggul mukk
nit ki di def bàkkaar di ci nuur ba taseeg moom mbugalam di ko ci dal waaye dafa bëgg ki nga xam ne dafay jéggulu moom booy jéggulu mu lay jéggal moo tax mu ne wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada nee na man damay jéggal képp koo xam ne tuub na gëm jëf-jëf ju baax daal di gindeeku nee na kooku dama koy jéggal yàlla yërmandeem dafa jiitu am meram moo tax mu ne sabaqat rahmati ghadabi sama yërmande jiitu na sama mer moom borom bi tabaraka wa taala yàlla mooy ki nga xam ne lam bëgg mooy jaam bi mucc dugg àjjana lam bëgg mooy jaam bi bum du dara loo xam ne ci mbugalu borom bi la du ko dal looloo tax nag pour mu jàppale ko ca loola ak ay yomb bu fekkee ne jaam bi moom it bëgg na loola ba daal di bàyyiwaat xel tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala mbokk yi nañ xool histoire bi kii li mu def nga rey benn nit rek bàkkaar boobu fi mu toll kii moom téeméeri bakkan la rey téeméeri bakkan yoo xam ne yépp ci ay tooñ la leen di rey xoolal kon boobu bàkkaar ni mu toll ànd ak loolu ba mu tuubee borom bi tabaraka wa taala jéggal ko ba àgg sax ci di ko defal mbir yii mooy malaayka yi biñ koy jël si borom bi di wax suuf si nga xam ne bu dee moo gën a jege rek day texe ne ko gën a la jege yow xoolal yërmande borom bi foofu ni mu fi feeñe booba buñ nattoon te fekk borom bi waxul suuf si mu gën a jege kon jële lay gën a jege te kon malaayka yi mbugal yee koy jël waaye dafa wax bële ne ko gën a la jege si ba mu gën a jege si ndax mu mën a mucc nga xam ne kooku borom bi da koo maanaam lañ naan da koo may loxo mu dem ndax mu mën a mucc kii mooy borom bi tabaraka wa taala lii mooy yërmandeem ci biir histoire bi da ngay gis kam njëkk a dem bi mu ko laajee moom daa xool ci rëyug bàkkaar bi waaye xoolul ci yërmande yàlla fi mu toll moo tax mu ne ko yow moom doo mucc mënatoo tuub daal di koy tëjal bunt bi mu daal di koy ray moom it boole ko ci kooka dafa xamul yërmande yàlla fan la toll waaye dafa waxe ci lu dul xam-xam ci loolu day tegtale danger bi nga xam ne wax ci lu dul xam-xam am na ko ndax ki nga xam ne dafay wax ci te tegu ko ci xam-xam dafay fekk loo xam ne buntu boo xam ne yàlla tëju ko mu tëj ko dafay fekk ay nit ñoo xam ne man na leen a waar bañ dugg ci yërmande yàlla moom mu waxee noo xam ne ñooña dañuy tax sax ñu naagu ba des te la ñuy nekk ci ay mooy yàlla ba far ca faatu moo tax yàlla bëggul mukk koo xam ne dafay naagaloo nit ñi ci yërmande yàlla wala koo xam ne dafay wan nit ñi ne leen yërmande yàlla dafa jafe wóoru leen ko mën a am yéen moom ay kàccoor ngeen yoo xam ne wala yéen moom alku ngeen ba pare déedéet yàlla bëggul koy wootee noonu de yàlla lam bëgg mooy koo xam ne dafay wan jaamam yi yërmandeem bañ xam ko ndax xam googee ñu koy xam mooy tax ñu mën a ñëw te yàlla dafa bëgg yërëm jaam yi bëggul rek maanaam di mbugal jaamam yi kon ki nga xam ne dafa fexe ba sowe ay nit wan leen yërmande bañ xam ko bàyyi lañ doon def kooka moo am résultat bi yàlla bëgg bokkut ak ki nga xam ne nag daa ñëw fexe ba dawloo nit ñi yërmande yàlla moo tax même kii waxtaan ci diine di waaraate war naa bàyyi xel loolu xam ne yàlla lim bëgg mooy ñu dugalal ko jaamam yi àjjana loolu la bëgg yàlla lim bëgg mooy ñu fexe ba jaamam yi génn ci mooy yàlla yii di leen lor tooñ yii di leen lor bokkaale yii di leen lor bidaa yii di leen lor daal di tege ci yoonu àjjana wi ñoom ñëpp dugg te loolu ni nga koy defee mooy lan mooy na fekk sa woote ab yërmande lal ko maanaam na nga doon nit koo xam ne da ngay yërëm jaam yàlla yi seenu mucc moom ngay wut waaye wutoo seenu lab kii woote nag ci
l'islam bu fekkee ne moom daa jàpp ni moom daal moom jaam yàlla yi moom dañoo war a dem sawara rek mu nekk rek di leen tiital ak di leen kii ba ñoom ñu far des ci seeni bàkkaar di leen naaguloo di leen wan ne yéen moom alku ngeen ba pare ko def lii moom jeex na say mbir nangam kooka ci boppam nag maanaam mi ngi yàq te it mi ngi def loo xam ne lu yàlla bañ la looloo tax bokk na ci xissa yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ko muy waaja nga xam ne dafa amoon am mbokkam maanaam koo xam ne moom la daan nekkal moom nag mu doonoon ab jaamukatu yàlla bu mag ki ci des nag doon ab moykatu yàlla waa ji heure bu gisee kee di mooy yàlla rek mooy ko nekk mu waar ko ne ko pour mu bàyyi li may def waa ji naan ko xanaa yow la yàlla yónni nga di ma fuglu nga di ma surveiller mënoo maa bàyyi ak sama borom rek benn bis waa ji gis ko muy def ab bàkkaar rek waa ji mer daal di waat ne ko yow de moom yàlla du la jéggal di leen yàlla faatee ba indi leen ci kanamam daal di ne ana kan mooy ki nga xam ne mooy waat ne man duma ko jéggal daal di wax kee doon def bàkkaar ne ko yow jéggal naa la ne du dugg àjjana ki ci des mu dugal ko sawara ndax bàkkaar boobu mu def kon lu mel noonu yàlla da koo bañ maanaam koo xam ne da ngay naagaloo nit ñi ci yërmande yàlla yow muy bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala kon bul naagu mukk ci yërmande yàlla moo tax mu ne laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla lu nit ki mën a def rek gën koo ubbil bunti yàlla yërmande yi war ne ko yàlla di moom boo tuubee mu jéggal te nga kaay tuub yow sa boppi loo mën a def bul naagu mukk ba ne man alku naa jeex na déedéet xamal ne yàlla mi ngi lay ubbil bunt yi te mi ngi lay woo ne la kaay dugg kon koo man di doone na nga gëm ne ak loo mënoon a def tey boo tuubee góorgóorlu ci yoonu yàlla mën ngaa dem nag ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala kon bul naagu mukk it ci doon xaritu yàlla ak koo mën a doon ak loo mën a def boo góorgóorloo rek yàlla moom li mu bëgg rek mooy nga tuub daw jëm ci moom mu daal lay jàppale nga yéeg di yéeg ba àgg fa ñëpp àgg subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي